assalamu alaikum alimentation ken beug mambo mo ngi fi mar central kep ku ñu ara jeun depuis de ñu defal la yu baxa baxa bax gis nga produit ay ñu épicien ñu era sa sa yaangi ñu sa sa épicien carré baangi ñu muscat de bi kirtina baangi canal bi ñu bëgg yaal ñi ñew alimentation ken beug mambo ak jeun depuis de le possible ñu fa lay bax bax yu baxa bax ndax ñeen ci bax rek ci ñi yëngu alimentation ken beug mambo mi nekk Thiès Avenue Général de Gaulle suñu contact moy 233 94 76 70 90. Ñing ci WhatsApp bi, ñing ci Instagram, ñing ci Twitter bi, képp ku ci bëgg ci bagage rek bo contacté jeune de fi inshallah ñu defante yow teranga defal jaylé ba SD Île de Libye ay non Aram Amar ya ngi non Citron ba ay non Lipton ya ngi ni Nesquidi Alma Strike bay ma ngi sa ay non papier ci me ay non do ci bëgg rek lave main ñu bëgg ñëpp rek ya ñëw ci sirri ay non ñëd ton ya ngi non ak jënd bi ci ko ci ñu bëgg Nesquidi ay non comment dire ce poster ya ngi non Valtini ay non c'est comme ça ñëw ci xalé yi sarala ay non sama xarbanam sama talib yaay non ñu bëgg ñëpp rek ñu jënd ci bagage yu baax rek ñëm ci pari ci ñu ci abi yaay ni baax rek ñu ñëw ci pari yaay ni pari baax yaay fi ñu defal ay pari baax ñu ñëw ci céréal céréal local yi ci gëdë ñu ci lu baax lañ dox mu tab yaay non Voilà, ñu ñëw ci sa sey. Sa sey moy bac moy sa sey importé mariage. Ñu bu su bañay ñoon. Ko ko rafa yaay ñëlé. Ji di ram poudre, paprika, kirtima bañ ñoon. Ñu dem ci sa ñoon. Ci ya ñun ci lu baax lañu dox. Love may ainsi de suite. Ni ñu sa ki tri poulet ak non yepp ko bëgg afal sa ki tri rek bo ñëw ci inshallah da ngay taxaw aromas baangi ni di aromas vert original kecce baangi non nga ñëw ci mayonnaise aram sa ba may boy no rek nga ñëw fi pois de sisi ay non mais yaangi non confit de légumes yaangi non mayonnaise yaangi ni on est bien yaangi waay ko bëgg ba ñëw ci alimentation ken bëgg ba ak jeune député mo defal tay yu baax ñu ci lool rek lañuy dox